war a sampu laaj bi mooy waa ñun jullit ñi lan lañu ci islaam digal ak lan lañ ci tere ak ban taxawaay lañ ci war a am. te buñ dellu ci alquraanu karim borom bi waxoon na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alxaq li kullin jaalna minkum shir'ata wa minhaj. yow muhammad kat li ma lay bëgg-bëgg li ma lay fonk-fonk li ma lay doyloo li ma la jox yam ca bul gëstu kenn bul bàyyi xel kenn bul roy benn diine bu dul diine bii ma jox ndax wa man yabtaghi ghayra al islaama diinan fala yuqbala minhu. kon lekk de jullit bi sariya permettre ko jox ko ndigal autorisé ko muy bokk ak ñoom ci fet yooyu mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la maanaam fetu 24 bi ak 31 décembre bi alquran ak sunna dañ cee tere ñu see participer ak domaine bu maa doon